département de Bakel la deuk instant yi ni daño am problème d'inondation daño ubi barrage manantali ñu am problème d'inondation ndox yi joggé fé joggé fi inondé plus de 12 villages gisatuñ len fenn daño inondé ba ci digg bi té lolu dafa metti ñu ngi essayer venir population bi en net barkati demb ministre de l'hydraulique ñu won na fofu mais indi waxu fo lo am important li nga xamni dina fortifier population bi ba paré indi wul ben aide pour population bi au moment où ñun jeune ak diaspora bakel bi parce que ñun luñu jappalé moy ñun diaspora bi suñu diaspora ak jeunesse bi ñoo doon cotiser di dimbali nit ñi parce que sen lek yek sen nan yi yépp dem ci ndox bi di jappalé nit ñi ñun ñu ngi doon cotiser pour jappalé len yobul len ci ga ci ay gal lañuy yek yobul len ndox yobul len nan ay biscuit ay mburu di togg ay mana diko yegal diko def ci ay pan diko yegal fofu di yobbu comme dañuy tok ci gal bi di len passer lek bi ni gisuñ gouvernement bi jappalé ñu benn yoon té population inondation bakel bi kenn sañul né gisuko té li ci gëna metti moy tons média yi niñ ko wara génné wuñ ko nangou ñew sur le terrain génné ko nit ñi gis ko jappalé population bi ñepp xamnañ ni que ñun wa bakel population bakel mu suñ sonal état ci dara ñun lu muñti xew ci ñun suñu diaspora mo ñu jappalé ak ñun jeunesse bi nekk fofu waxon tuba tol yi ñi di 2 millions 3 millions lolu sax deuxième la les vies avant tout dun mère yi pa yi ak jigen yu eumbe yi barki dem amna ñaar yi jigen yu amone fofu dom sax côté waaw côté de mankane finalement dom yi jotu ñoo ak bakkan parce que situation yi nekké instant dafa metti neexul gisunu demb ministre de l'intérieur ñewnu fofu momit indi wuñu dara indi wuñu joxuñu ben discours bu important non ba paré il est venu avec les mains vides ce qu'on implore dafa metti ñun ci sénégal lañu bok niñu jappalé té yalla tax ñun ci sénégal lañu bok ñepp gis nañ ci bakel ak département bi nu mu met affaire yi dafa metti la wax ñewuñu ben yoon pour jappalé ñu gouvernement bi c'est comme si ñun bokku ñu ci sénégal ñun bo gisé as touti ñu xam mais passif mo gagné.